أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين tey comme niñ ko waxe woon démb rek dañuy wax tuuti ci kalimatu tawxiid moo di laa ilaha illallah waaye tey dañ ciy cos rek xëy na dañ koy utal beneen bis boo xam ne incha allah dinañ ko yaatal lool dañ ko yaatal waaye tey moom comme que dañ ko waxoon démb dañ ciy cos rek incha allah baatuk xam nga démb waxtaan nañ ci fukki tomb yoo xam ni ci la Sidna Ali taxawoon démb wane ni ay soldaaru yàlla lañ yoo xam ni kéemaan lañ bu ci taxaw rek danga naan moom la waaye da ngay gis bu dend ak moom rek nga gis ni da doon xeebu lool ci yow waaye nekk mooy ëpp sax doole ba ca topp waxtaane nañ ko démb ba egsi ci zikrullah yàlla subhanahu wa taala taxaw ak ñun mu ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ba moo ne zikrullahi rek moo mën a tàggat xol ba mu ñëwee dal ala dama ne zikr tatma'innul qulub xel mi ngi dale bi zikrillahi ci tudd yàlla loolu lañ jeexale démb muy alquranul karim maanaam xol bi nga xamee ni dafay bàyyi xel yàlla baatuk zikr baat bu riche la ci arab ndax léegi lañ ñu wax ko muy firi fàttaliku léegi ñu wax ko muy tudd waar léegi ñu wax ko mu tudd alquranul karim moom benn baat la waaye dafa li muy signifié dafa bëri moo tax su fekkee xas nga koo tudd yooyu yëpp daf koy ëmb inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun yaa subhanahu wa taala nee na moom moo wàcc zikr mu jublu ci alquranul karim mu ne nag moo koy gàddal foofu zikru alquran la fay firi yàlla subhanahu wa taala ñëwaat ni fa zakkir in nafaati zikra na nga fàttali waar su fekkee nga xam ne gis nga ni am na njëriñ te jot na nga gis ni zikru foofu mi ngi firi fàttali ak waaraate mu ne wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun dee leen tudd yàlla lu bëri nga gis ni foofu sikar la fay firi maanaam baat boobu daal baat la boo xam ne bu yaatu la yàlla subhanahu wa taala ni yooyu yëpp soo ko dajalee war cee mën a jëriñu yooyu baat boobu su fekkee da nga bëgg xol bu dal ak xel mu dal il faut nga dellusiwaat ci baatu zikr bi yàlla wax nga taxaw ci wàllu di fàttaliku démb di waaru di tudd yàlla di jàng alquranul karim yàlla subhanahu wa taala nee na yooyu moom rek moo mën a delloo si maanaam moo mën a dalal xel waaw mi ngoog xel mu dal foofu rek la mën a ñëwee gis nga yàlla subhanahu wa taala nee na wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama wa man arada an zikri suma zikri bii ma wax nii ku ko bàyyiwul xel nga xam ni mën na dellu ci alquranul karim ku ko woon ginnaaw wala ay kàddu ñuy ekkati di ci oo nit ñi ku ko bàyyi ginnaaw wala fàttalente lu baax ku ko bàyyi ginnaaw yàlla subhanahu wa taala nee na baatug zikr ku ko bàyyi ginnaaw na xam ni dund mënul neex dund bu naqari la na dund
te li problème bi mooy su ci dee de gumba lay gu ak ngumba lay dekkiwaale. mu ne foofu sax am na kàddu yi fa am moom dina laaj ni pourquoi ñu koy dekkalaat muy gumba te fekk moom àddina gumbawul woon. yàlla subhanahu wa taala wax malaaka yi ñu tontu ko mu ne wa man arada an dhikri ku woon ginnaaw sama alquran ku woon ginnaaw samay kàddu ku woon ginnaaw samay digle fa inna lahu maishatan dankan nar naa dund bu naqari fii ci àddina. su dee wa naxshuruhu yawmal qiyaamati ama bi su pénc suñ koy jiital muy dem dafay gumba. qaala rabb yàlla neen ma commencé di laaj naan li ma xashartani ama waqad kuntu basira lu tax yàlla ma ñëw ñu dekkal ma gumba te man ba may dee gumbawu ma. qaala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha su may kéemaan dama la ko woon fu ne wan naa la ko ci téere ba wan naa la ko ci jaww ji wan naa la ko ci say mbokk wan naa la ko ci sa bopp nga gëm rek benn rek nii doo ko gis rek ngay fàttelu suñ lay fàttali ngay fàttelu di tànqamlu di négligé. moo tax wax saalikal yow ma tun saa tey moom bu ma sax ji ma laaj man tam ni nga doon fàtteloo suma zikr noonu daa lay fàtteloo tey su ma yoon ci sa nga dekki gumba mu nekk menace bu rëy. kon zikroom ngoog muy lu am solo. zikr boobu nag dafay ñëw ci baatuk yàlla subhanahu wa taala comme niñ ko waxee démb mu ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ci zikrullahi rek la xel di dale. zikrullahi nag mooy nga tudd yàlla biñ ci nam mooy kalimatu tawxid mooy laa ilaha illallah. moom nag lañ fas yéene taxaw tuuti rek ndax dafa baatu ko laa ilaha illallah dafa nekk kàddu koo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la taxaw woon ba jóge fi. yonent bu fi ñëwit baatu ko laa ilaha illallah la ma sa taxaw ba jóge fi. moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di junj mu ni afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli laa ilaha illallah. li gën ci li ma mës a wax ak li ma nar a wax man ak sama yonent yi ak yonent yi jiitu woon ñëpp li ëpp li gën a baax ci liñ daan wax laa ilaha illallah mooy laa ilaha illallah. kon baat boobu soo ékkatee yow jullit di ko wax na nga xam ni yaa ngi wax baat bi nga xamee ni mboolem yonent bu fi ñëw mës a ñëw kàddu gu rafet kuñ ko mës a seedeel ba ci gënoon a kaw mooy laa ilaha illallah. yow soo ko waxee fekk si nga ko ci afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli laa ilaha illallah. kon ñu bàyyi xel ni laa ilaha illallah ëpp na sàggane. yàlla subhanahu wa taala dugal na ko ci nodd ashhadu an laa ilaha illallah. dugal na ko ci liqaam ashhadu an laa ilaha illallah. dugal na ko ci taaya balaa ngaa génn ci julli gi mi ngoog ashhadu an laa ilaha illallah. baat la boo xam ni mooy dugal nit ci diine. baat la boo xam ni ku ko weddi mooy génn nit ci diine. benn baat la boo xam ni naar yi nga xamee ni dégg xamoon nañ langue arabe lan lay signifier am na ci ñoo xam ne neewoon nañ seen bakk nay rot waaye duñ ko wax mukk duñ ko nangu baatu laa ilaha illallah duñ ko mas a nangu. ñu jël jaas di xeex ni seen bakk na ci em waaye baatu laa ilaha illallah du fi jóge. baatu laa ilaha illallah du fi jóge. guerre yëpp li ko indi woon mooy dañ naan leen ne leen laa ilaha illallah ñu ne waxuñ gëmuñ ko
kon baatub laa ilaha illallah dafa nekk baat boo xam ni il faut ñu jàng dayoo bi ba xam ne nekk suñuy nodd di ko wax, suñuy liqaam di ko wax, suñ jàppee ba noppi di ko wax, suñuy taaye di ko wax, du hasard. baat bu oyof la ci làmmiñ waaye bu diis ca balance àllaaxira. yonent bee ko wax, nee na baat boo xam ne oyof na lool su ko làmmiñ di tudd waaye poids bu rëy la àllaaxira suñu leer rek la yomal xiyam soo ko doon wax. kon laa ilaha illallah ëpp na di ñàkk wax. baatub laa ilaha illallah mboolem yonent buñ mës a yónni baat bi rek a tax ñu yónni ko. baatub tawxiid wéetal yàlla mboolem yonent yi mës a ñëw pour saxal baat bi moo ko fi indi woon. mooy seppi lépp, seppi baatub yàlla ci lépp ba mu des yàlla nga bàyyee ko. fi mu nekk nii yi dee ci xare yi moo leen rey, yéefar yi nga xam ne dañoo xeex bañ jëm lañ ñu kontoon islaam moo tax. kon baat la boo xam ni moom moo taxoon a jóg yonent yi. moo tax soo ko nangoo adapté ko, nangu koo dugal ci biir xol, nangu koo pratiquer, am nga chance. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah daxalal janna. nee na ko am chance bi dee egsee ci moom mu ngati ba li mu mujj wax mooy laa ilaha illallah, nee na kooku moom nitu àjjana. loolu tax na boroom xam-xam yépp tax na su fekkee nga xam ne nit a ngi toll ci war a tàggu àddina war a dem àllaaxira dañuy ñëw ci wetam di ko wax ngir mu mujj koo wax. foofu nag boroom xam-xam yi nee nañ bul ñëw naan ko waxal laa ilaha illallah, parce que soo baatu waxal te xamagul li ngay bëgg a wax tàngaay bi mën na koo jàpp mu ni waxuma, mel ni ku weddi laa ilaha illallah. moo tax su fekkee yaa ngi fekke koo xam ni mi ngi waaj a faatu, ku mun a doon sa papa, sa yaay, sa maam, sa rak, sa doom, islam nee na ñëw ci wetam bul ni ko waxal laa ilaha illallah, parce que dee dafa métti. mais ñëw ci wetam naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ni mu koy déggee mën na am mu toog ba yàgg mu commencé laa toppandoo. su ko defee nag su mujjee ci baatam rek macha allah dafay daal di taxi. su ko defee yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquranu karim ni yunazzilul malaikata, moom mooy yebal malaaka yi ñu wàcc indi loo xam ni mooy saxal dëgg di fi jële neen, mooy saxal dëgg di fi jële neen. nee na malaaka yooyu min amrihi ci ndigalam la ñuy jóge. nee na ala man yashaa min ibadihi, ñim tànn ci yonentam yi la koy jox. ngir lan? ananziru, mu ne leen dem leen ngeen waari nit ñi annahu xam leen ni laa ilaha illa allah fattaquni. ngo yàlla subhanahu wa taala foofu la wanee ni yàlla subhanahu wa taala ni mboolem yonent yi ci aaya bi nee na moom moo leen yebal ni leen dem leen waari nit ñi, jox leen ndigal ci ñu def ko. mën na wax leen li ñuy wax ni leen su ngeen demee na ngeen leen waar wan leen ni leen laa ilaha illallah, amul benn buur boo xam ni dañ koy tuddee yàlla ku dul yàlla. loolu rek mu fi noonu yonent yonent yàlla subhanahu wa taala ni fa taqoo ni. su ko defee nañ ci ànd ak ragal yàlla nag. baatub laa ilaha illallah kese doyut, waaye soo koy wax na dugg sa biir xol, feeñ ci say cër, na nga fexe ba bu ne laa ilaha illallah laa ilaha mu jeex déedéet.
laa ilaaha illallaah dafa am ay conditions xëy na mën nañ ci ñëw léegi mais laa ilaaha illallaah bi tax yàlla di wax dafa am nuñ koy waxee am nuñ koy gëmee moo tax soo ko waxee si yàlla ne fa taqoo ni ragal leen ma maanaam moytu leen na ngeen ma bàyyi xel ba bu leen bàyyi farata yi nga xam ne moom laa farataal ci yéen te itam li nga xam ne mooy gëm ma na ngeen ko def ndax loolu moo leen di musal ci ngeen ñàkk alko mooy fa taqoo ni mooy teet leen ma bàyyi leen ma xel ba li ma digle na ngeen ko def li ma tere na ngeen ko bàyyi ndax loolu ci la seen sauvetage nekk te mooy laa ilaha illallah macha allah soo ko defee baatug laa ilaha illallah mooy kóllëre gi nga xamee ni moo takke diggante jaam bi ak boromam yàlla subhanahu wa taala mi ngi wane ni dafa am kóllëre goo xam ni moo fas diggante jaam bi ak yàlla kóllëre googu nag moom la yàlla na su ko jaam bi matalee moom la yàlla di matal ba du ko mësul dugal safara mu nga te mooy mu wax mu seede ni yàlla moom mooy kenn mooy mennam yàlla beneen yàlla bu dul moom amut soo xoolee yàlla subhanahu wa taala ci alquran ba tey mi ngi naan laa yamlikuuna shafaata illa man itaxasa inda rahmani ahdan yàlla nee na ñi nga xamee ni ñoom ñoo leen defal intervention ëllëg ba seet vérifier seeni bàkkaar ba la leen naroon gaañ ñu far ko ñenn mooy ñi nga xam ne ñoo kóllërante woon ak yàlla subhanahu wa taala te kóllërante ak yàlla mooy nga ekkati baat bi wax ko te gëm ko te dox ci te dundal ko muy baat boo xam ni baat bu am solo la muy baatu laa ilaha illallah baat la boo xam ni il faut ñu càmbar ko ñoo xam lan lay firi yàlla subhanahu wa taala dafa jiital laa ilaha laa dàq la laa ilaha yàlla amu fi yàlla laa ilaha amul benn yàlla ku ni yàlla la du dëgg mooy laa ilaha yàlla amu fi illa allah ku dul yàlla mi nga xam ne moo tudde boppam allah kon da nga gis ni doomu aadama bi su ne dàq bi mu ne laa ilaha mooy dàq na lépp yàlla wane na ni benn yàlla amut ci àddina bi boo xam ne ñu koy contrôler wala mu moom ko wala mu bind ko amut ba noppi nag teg ci ni illallah exception ni ba mu des yàlla muy ba mu des allah allahu nag moom mooy suma yàlla moom laa gëm mooy suma yàlla kon baat bi soo ko waxee jox nga yàlla cëram seppi nga ku dul yàlla ci wàllu yàlla muy baat boo xam ni macha allah baat bu riche la baat bu riche la laa ilaha illallah baat bu riche la laa ilaha illallah laa ilaha man nanguwuma benn yàlla bu am illallah ku dul yàlla kese loolu nag su fekkee nga xam ne wax nga ko kon déglul yàlla mu gënal la léppam gëmal yàlla jiital ko ci lépp nag xam ni nee nga yàlla kenn la kon jeex na yàlla kenn la yàlla subhanahu wa taala nag ni soo si xase ba dugg te baat boobu yow mucc nga ci boole woo mag kenn yàlla subhanahu wa taala nee na loo am ci bàkkaar rek jàppal ni balaa ngaa faatu mën naa la ko jéggal inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi yàlla nee na man ku ma boolee keneen déglootuma la inna allaha xam ne ni yàlla laa yaxfiru nanguwul jéggal an yushraka bihi ku ko boolee kenn njéggalu yàlla su fekkee nga xam ne yow da ngay boole yàlla ak keneen di oote beneen yàlla yàlla nee na jarul nga may tàllal loxo man moom du ma la jéggal xam nga loolu lu doy waar la yàlla ni mu bëree yërmande
nga xam ne lépp yërmandeem ci la koy dundale yàlla subhanahu wa taala ni ba mu des kii ñu ne ko kan mu ne ki nga xam ni dafa am keneen ku may booleel ci wàllu yàlla gi man du ko jég dafa am benn ay boo xam ne daf ne inna allaha yaxfiru zunuba jamia yàlla subhanahu wa taala nee na man bàkkaar yëpp laa mën a baale man du son problème inna allaha xam leen ni yàlla yaxfiru mun naa jéggale zunub bàkkaar yi jami an yëpp amul bàkkaar bu yàlla mënul jéggal ak lu mu rëy rëy ak lu mu danger mun naa ko jéggal mu dem ci beneen ay ni suuf ba mu des nga may bokkaale mu ne moom sama bokkaale nag inna allaha laa yaxfiru an yusraka bihi nee na pare pour jéggal ko koy boole keneen wa yaxfiru ma doon zalik liman yasha waaye nag lu dul bokkaale rek lu ko neex rek ak ku ko neex rek mën na la jéggal kon baat boobu baat bu am solo la macha allah nga gis ni ndeysaan yàlla subhanahu wa taala mi ngi dànkaafu sax jullit ñi naan léeg-léeg ngeen oyofal benn mbir ba dugg ci guuta te du ngeen ko tey léeg-léeg ñu oyofal ba dugg ci guuta te duñ ko tey ndax léeg-léeg dañuy ñëw jox ma sama cër waaye nañ koy jëfee ma gis ni dañ ma ci tudd waaye du man kenn ndax dama naan def leen toog di leen xool du ma gis kenn suñ ko raxee wala ci keneen nee na foofu fees dell nee na loolu moom gis na ko zalikum bi annahu iza du'iya allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu yàlla nee na zalikum bi annahu li wóor daal mooy gis xam naa ne daal li wóor ba wóor mooy iza du'iya allahu wahdahu te yàllaay wax de su fekkee yàlla kese lañuy wax kafartum ngeen weddi wa in yushrak bihi buñ ko boolee keneen wala leneen tuuminoo ngeen wane seen gëm yàlla subhanahu wa taala loolu lu ko métti la moo tax mooy lu ko ci alquran fi mu nekk nii soo ne ngir yàlla macha allah am tuuti waaye soo ne ngir diw mu fees del macha allah su fekkee nga xam ni jàkk ji la nit ki wéet ñëw déy la nga tam xam lu waaye su dee ca mbooloo ma soo demee war batt ay junni macha allah su ko defee loolu la yàlla subhanahu wa taala di bañ na ngay def ngir yàlla jox ko ci léeg-léeg sax da ngay gis ndeysaan li may wax ni léeg-léeg mu rax da ngay gis koo xam ni nit ki day faatu baayam a faatu wala yaayam a faatu macha allah moom ci biir ngëmam moom gëm na ne alxuraan ji mën na jëriñ waajuram fa mu nekk wala baayam wala magam mu ñoo xam ne yaakaar na ci ñoom ak sell parce que ñu ngi ci alxuraan guddeeg bëccëg ni dama bëgg ñu daje ñu jàng alxuraan yéene ko suma waajur boobu pour yàlla yërëm ko ngir alxuraan ji macha allah ñoo ñu jàpp ba set ñoo ekkati alxuraan ji di jàng ndax am mébét li yàlla ne alxuraan par yonent bi ne alxuraan par leer lañ koy fay yaakaar ci ñëw ndeysaan waaye nga gis ni xàmme ba des na ndax day jël maanaam la nga xam ne moo ci gën a am solo muy ñaan ga oyofal ko lool mbooloo ma toog fa macha allah ñu togg seen laax tasaare mbooloo ma dem ñu rey nag wa def fa ay soos wàcc boisson ya nga gis ni nit ñi yëg ni suñ demee nii dëj ba dema macha allah xumb na lu nekk def nañ ko fa te fekk moom lam ci am mooy yéene ba mu amoon doon ko ñaan lu way juróom loolu rek la ci kooku am waaye bis ba la ñuy natt yow foo toll ci ñaan gi foo ca toll ñaan gi moo war a ëpp doole maanaam bàyyi xel ñaan gi moo war a ëpp doole bis bi ndax réussir na wala réussirul su ko defee yooyu léeg-léeg dafay dem ba dugg ci folklore te doo ko yëg ngay dem jàpp ne yaa ngi jàmm yàlla yaa ngi def nangam fekk na folklore rek fa des
sa yoon ci nañ ko jàng sa yoon ci ñu ko jàng sa yoon ci kii ba mu paree nag ba gan ñi commencé ñëw nag nga fàtte bis bi yooyu ay xeet la yoo xam ne amul solo bu baax. li gën a am solo mooy yàlla subhanahu wa taala nga yëg ni moom ngay ñaan nga laajte nan la ñuy ñaanee yàlla nga aw ko fa ndax yàlla kontaan nu mu gën a ñaan nu mu gën a selle moo gën nu mu gën a selle waaye saax-saaxe nañ ko rek ñu ne diw jàng nañ ko téeméeri kaamil lu muy doy téeméeri kaamil ba amul njëriñ yow kay utal ñoo wóolu macha allah ñu jàngale kaamil bu set doy na sëkk benn kaamil boo xam ne par lettre lañ koy fay xajul ci àddina waaye ñu dañ jàng téeméeri kaamil ñu saax-saax façon lu nekk nga dégg ko su ko defee yàlla subhanahu wa taala li mu bëgg mooy sell bi da soxla sellal bi la soxla moom xol yi lay xoolul melokaan yi xoolul grade yi su ko defee en tout cas laa ilaha illallah soo ko xasee boo wax génn nga ci géewu nitu aada génn nga ci géewu folklore dugg nga ci géewu yàlla subhanahu wa taala jox yàlla sa bopp man ko ne ko yow rek baatub laa ilaha illallah ñi tuddee shuhada ñëpp moo leen yóbbu àllaaxira ñi jël seen jaas ci xeex ba dee yëpp taxawal baatub laa ilaha illallah ma ko yàlla subhanahu wa taala ci alquran daf ni yonent bi neel moom yàlla moom mooy laa ilaha illallah moom mooy kenn faalam annahu laa ilaaha nga su ko defee loolu rek la ñuy cos tey ci baatu laa ilaha illallah mu nekk nag waxtaan boo xam ne bu riche la bu yaatu la boo xam ni war na mën a jël ay temps waaye suñ ci tënkee lii d'abord ñoo xam ne soo xasee ba ni laa ilaha illallah génn nga ci groupe bu yéefa dugg ci groupe bu jullit soo ne laa ilaha illallah génn nga ci groupe bu aada dugg ci groupe bu tawxiid soo ne laa ilaha illallah yaa ngi signé loo xam ni yonent yi yëpp moo nekkoon seen fonction soo ne laa ilaha illallah yaa ngi wax baat boo xam ni nit ñi dañ am na ñoo xam ne bañ nañ ko ba dugg biir bàmmeel te moo leen a dugal safara soo ne laa ilaha illallah mooy kaddu gi nga xam ne yonent bi nee na moo ko ñu si yónni yëpp kaddu googu mooy bi ci gën a kawe kooku su fekkee nga ne laa ilaha illallah na nga fexe ba teewlu xam ni kaddu gi ngay wax ni du kaddu xale kaddu la goo xam ni yóbbu na ay bakkan kaddu la goo xam ni teral na ay doomu aadama moo tax nit ki fu mu toll rek dañ koy ñaan ne bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala ci tooyal làmmiñam ak laa ilaha illallah laa ilaha illallah soo defee loolu bénéfice la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na oyof na lool ci làmmiñ du sonnal kenn waaye soo demee àllaaxira yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la nga fay fekk poids ba nga fay fekk rek ci mu suñu peese say jëf nee na kenn xamul ni mu toll kàddu googu rek te yonent bi lu mu wax dëgg la rek jar na taxoo ak baatu laa ilaha illallah kon fii la ñuy am teew asalaamaaleykum. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.